أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di leen baalu xaq te di leen baal xaq di fas yéene àndaat ak yéen ci li nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen ci waxtu wuñ tollee ci jamono ji te mooy fàttaliku dund ku tedd dund ku sell dund koo xam ne dafa jël léppam jox ko sunu boroom subhaanahu wa taala muy ashaykhul xadim radiallahu taala anhu moom Sëriñ Tuuba sunu boroom subhaanahu wa taala def ko mu doon koo xam ne yërmande la woon ci mboolem doomi aadama yi waaye njariñ la woon itam ci mboolem doomi aadama yi su ko defee kenn ku nekk nag war nay jéem ak a xam nan la nekkee yërmande ci yow ak nan la nekkee itam njariñ ci yow loolu nag bu ñu xoolee lii tax nga mën koo xam mooy nga fexe gëstu ay jaar-jaaram ak dundam xool lan la nekkee woon ci àdduna xool yan moo ko gënoon a ñar ci àdduna su ko defee nga jéem ko caa roy kon jëmm ju tedd jooju muy Cheikhul Xadim moom lañ fas yéene fàttalantewaat ak dundam moom lañ fas yéene jàngataat itam ak dundam xool itam luñ ci mën a jariñoo su ko defee Serigne Touba téere yi wax ci ñoom ci téere yi nga xam ne wax nañ ci moom bari na lool am na ci ñoo xam ne arab lañ bind am ci ñoo xam ne wolof lañ bind su ko defee téere yi ñuy gën a sukkandikoo ñun mooy Irwa u Nadim ak safootu siyar bu Sëriñ Alxaaji moom suñu saab sax ndax dañoo doon téere yoo xam ne yu matale la xëy na téere yooyu itam am na nettali yuñ ciy indi itam di ko jëlee ci minanul baaqil qadim xëy na itam du ñàkk itam ñu jukki ci yeneen yoo xam ne ci mbindum sëriñ bi lay doon loo xam ne dafay aju ci dunduk sëriñ bi su ko defee ñuy ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ndimbalam ak rafetaluk tawfiixam ba ñu mottali ko tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin su ko defee bala ñoo jàngale dunduk sëriñ bi ñu dellu ginnaaw tuuti ci njëkk sëriñ bi di ñëw lan la fekkoon ci àdduna lan la fekkoon ci jamono boobu nga xam ne fa la gane woon àdduna lan moo xewoon te muy moom mu doon ki nga xam ne moo ko fi war a jële la fa baax mu yokk ko la nga xam ne du lu baax mu fexe ko faa jële sëriñ bi ku ne xam ne ne njëkk muy ñëw jamono loo joo xam ne jamono ju zaahira la woon lool jamono ju doy waar la woon lool ndax lépp luy xeetu ndamu ak lépp luy xeetu jaay doole ak wàllu nguur ak bëgg ak nguur lool jamono jooju la sëriñ bi tolloo lool bi muy ganee àdduna mu amoon itam ay nit ñoo xam ne itam daan jàng alquran di ko mokkal gu yéeme daan jàng xam-xam itam bu wér waaye li ëppoon ci xam-xam bi dañ ko daan jëmale ci beneen côté te mooy dañ ci daan wut alali àdduna benn dañ ko daan jàng ngir bëgg a jege buur wala nekk ab attekatam fexe daal ba am ab cër ci buur bi nga xam ne moo fi nekk loolu nag sëñ bi soññee ci ne bu ngeen dee xam lu moom na ngeen di xam ne rek ngir jëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waaye bu leen xam lu mukk ngir darajay àdduna wala ay addiye yu ñu leen di jox wala ak siiwte gu ngeen bëgg a am ci niti àdduna yi déedéet dee leen xam ne rek ngir jëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala taallamul ilma li wajhillahi duna al manafasati wa tabahi mi ngo mu wax itam ne fa man taallama lima qad sukira fa saayuhu fi hadmi diinihi jara yooyu ma wax léegi mu ne képp ko xam ne dangaa xamlu te dara taxul lu dul am cërub àdduna kese wala ay addiye juñ la ciy jox sëriñ bi mu ne sa diine jooja de
xamal ne sànku na teyit màbbu nga sa diine. bu doon ab tabax mel ne màbbu nga ko. teyit jaay nga sa àddina wala jaay nga sa àllaaxira jënde ko sa àdduna. jaay nga sa àllaaxira jënde ko sa àdduna. loolu kon dara àdduna jëru ko. ndax xam-xam la doon cosaan la mooy nit ki bu koy jàng dafa war a jiital ñeent. mooy fexe génn ci réer gi mu nekkoon moom mi koy jàng, waaye fexe cee jariñ doomu aadama yi, waaye fexe cee dundal xam-xam yi, waaye ba ko ñeenteel itam mooy mu fexee jëfe xam-xam ba. te buur yi lu ci ëpp boo dee jaxasoog ñoom ngir nga jëfe sa xam-xam dana jafe lool. ngir nga jëfe sa xam-xam dana jafe lool. kon ginnaaw loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom la sëriñ bi fekkoon ci jamono. loolu nag fu mu am ku ne xam ne ne lislaam dafay daal di tumuranke. lislaam dana fa tumuranke ndax bu fekkente ne alquran la taxoon ñu ko doon jàng ñu bari defatuñ ko. xam-xam itam la taxoon ñu ko doon sàkku ñu ci bari sàkkootuñ ko ngir loola. kon boobaa ku ne xam ne ne lislaam dana tumuranke foofa. moo tax sëriñ Musaa Ka di ko junju ci ay way di wax ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant, fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaang ak i fóore faf di jaanillaahi. nga xam ne jamono boobu la gënoon a doon daraja ci jamono jooja moo doonoon nga fexee doon buur, boo ko mënul nga fexee doon mbokkam, boo ko mënul nga fexee doon ab dagam wala sax ab àttekatam. te loolu boroom xam-xam yi ñoo ko amee. loolu nag doonoon loo xam ne moo gënoon a siiw ca jamono jooja. su ko defee bu fekkente ne yàlla tawféexal na la nag nga am yooyu nga bëggoon te mooy benn nga doon mbokkum buur wala ngay ab dagam wala ngay àttekatam, bu boobaa yow da ngay daal di féex, da ngay daal di firi jàpp ne la nga bëggoon lépp am nga ko. jàpp ne la nga bëggoon lépp am nga ko. moo tax sëriñ bi bañ ko gaareelee yu mel noonu mu wan ko gannaaw, ñoom ñëpp seen dënd dafa rëcc. xëy na danañ ci yegg si ci gannaaw ci kanam incha allah. naka doon jamono jooju itam ku ne xam ne ne tubaab bi nekkoon na fi itam yilif réew mi, amoon fi doole lool. nit ñi ragaloon leen lool ba àgg ci buñ gisee ab tubaab sax yaakaar ne malaaka lañ gis. ba sëñ bi mi ngi waxaale ay bayit yu mel noonu di wax ne wa minhumu man in raa nasraani yaxsibuhu min malaa'ika rahmaani. nga xam ne ab tubaab moom buñ ko masaane gis moom dañuy daw ngir ragal ko ci seen alal ak ci seenu njaboot. kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la sëriñ bi fekkoon jamono njëkk muy ñëw. su ko defee fan la ganee àdduna, loolu mel ne ne bindikat yëpp maase nañ ci. wax nañ ne Mbàkke Bawal la ganee àdduna moom sëriñ bi. Mbàkke Bawal la ganee àdduna. waaye fan la xëy na ci Mbàkke Bawal la wuute gi am. loolu itam mi ngi tolloon ci atum 1270. mi ngi tolloon ak atum 1270 ci gàddaay gi. loolu itam mel ne ne bindkat yëpp maase nañ ci. bu fekkente ne ci gàddaay gi moom bindkat yëpp maase nañ ci. xëy na fa ñuy wutee mooy ci dat yi tubaab yi, waaye bu fekkente ne gàddaay gi moom ñëpp maase nañ ci ne 1270 la. moo tax am na ku ko wax ci ay way ne xad wulidal xadimu man xad sharaa shariatal muxtaari ama sharaa. mooy xaadim mi nga xam ne moo leeral sarixab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mi ngi gane àdduna ci at moomu ma wax léegi te mooy 1270. tolloog nag ci atum tubaab 1852 ci li gën a siiw. am na ñuy wax nag 1853, am ñuy wax sax ba 1851, am ñuy wax ba 1854. waaye loolu amul solo, li am solo rek mooy gàddaay gi te ñëpp maase nañ ci ne 1270 la. su ko defee ban bis la gane àdduna itam loolu mel na ne bariwul bindkat yu ko wax, waaye boo dee liir ci téereb sëriñ alxaaji bi safootu siyar nee na sëriñ Abdourahman Lo moom wax na ne sëriñ Tuubaa bisub altine la gane àdduna, tolloo koog wala boog nuróole koog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bi, waaye mu tolloog fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu. nettali boobu moom la sëriñ alxaaji indi ci bis bi sëriñ bi gane àdduna. su ko defee ay way juróom ku ne xam nañ ko. way juróom bu góor mooy maam Mor Anta Sali. sëriñ Mor Anta Sali mooy way juróom bu góor. sëriñ Mor Anta Sali ku ñuy wax maam Habibullahi mooy way juróom bu góor. maam Habibullahi Muhammadul Kabir maam Habibullahi mu mag ma mooy baayam. Muhammadul Kabir moomu nag ma wax léegi mooy
kiñ daan wooye maam Maharam mooy ki nga xam ne moo sanc Mbàkke Bawal te buur bu ñuy wax Amar Ngoone Sebel moo ko daggaloon. waaye taxul woon itam sëriñ maam Maharam moomu man faa dëkk mu dëkkaloon fa doomam ji ñuy wax Muhammadu Farimata. loolu boo dee yër ci Irwa u Nadim mel ne di nga ko ci gis bu sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana. su ko defee waaye juróom wu jigéen mooy soxna jaara soxna jaariyatullahi buso soxna jaariyatullahi buso mooy waaye juróom wu jigéen. jaariyatu gi nag tur la woo xam ne daf koo dab waaye turam dëgg-dëgg mooy Mariama Buso la tudd. soxna jaara nag wax nañ ne askanam mi ngi bokk ci tukkulóor yooyu nekkoon Fuuta ci Goleer ci Fuuta. nee nañ itam buñ toppee askanam ñi ko jur fi mu soqi ko dana dem ba ci Seydina Xasan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Aliyu karamallahu wajha nga xam ne kon moom sëriñ bi ci askan wu tedd ci askan wu sell ci la soqi ko te mooy ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la soqi ko. li may faral di wax nit ñi dañuy xaw a fàtte léeg-léeg ne sëriñ Tuubaa sëtub yonente bi la sallallahu taala alayhi wa sallam sharif la comme sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax askanam ci wàllu yaayam buñ ko toppee dafay dem ba ci Seydina Aliyu te Seydina Aliyu mbokkum yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee kan moo ko jàngal wala lu aju ci wàllum njàngam ak ci ñaata at itam ci la dalee jàng loolu itam day mel ne kenn waxul sëriñ bi ci ñaata at ci la tàmbali am njàngam waaye danañ xam ne lu teel lay doon ndax bi muy jël wirdu xaadir booba wax nañ ne fukki at ak ñaar lay war a am fukki at ak ñaar lay war a am nga xam ne kon boo fekk na mu mokkal alxuraan ba noppi. ku ñuy wax nijaayam lenq sëriñ Musoobe moo ko dalal ci li sëriñ Muhammadu Lamin Jóob Dagana wax ba tey waaye nee na tuuti la ko jàngal jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaayi soxna Jaaratullah. Tafsir moomu itam wax nañ ne jamonoy noor Mbàkke Bawal la daan nekk jamonoy nawet mu ñëw Jolof moom nag moo jàngal sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba mu toll ci la tajidanna ashadda naas ba sëriñ bi tollee foofu nag ci xisib boobu ci la góor gu mag googu daa di génn àdduna. sëriñ bi dellu ci Maam Mor Anta Sali di fa àggale am njàngam. booba itam Maam Mor Anta Sali mi ngi woon Saalum bi mu àggalee alquran ci way juróom wu góor ba noppi la tàmbali nag di jàng xam-xam ba jàng lu baree bari ci moom way juróom. booba itam wax nañ ne moom sëriñ bi dafa farlu woon lool ni nga xamee ne noonu la yàlla suñu borom subhanahu wa taala di baaxee gaa yu baax yi rek maanaam farlu woon lool ci xam-xam bi am ci ak bëgg lool waaye amoon xel moo xam ne itam xel mu yewu la woon lool xel moo xam ne itam yéemoon nañu bari. wax nañ ne itam daana def sax ay bëyit ci jamono yi nga xam ne mi ngi toll ci jàng noonu daana def ay bëyit léeg-léeg nee nañ di ko yët ku ñu wax Xaadima Jaxate Kala mu ko koy toppal. waaye dafa mujj wax waaye sëriñ Xaadi moom dafa mujj wax sëriñ bi ne ko léegi deel indi bëy di man ma koy jàng ngir mokkal waaye mënatuma laa toppal nga xam ne kon farloom googu ak bëggam googu dem na ba raw sëriñ Xaadima Jaxate Kala moom te doonoon na koo xam ne ku ràññu la woon ci xam-xam ci jamono booba waaye dem na bay wax sëriñ bi naan ko li ngay bind léegi man dama koy jéem a mokkal waaye jéematuma laa toppal nga xam ne kon sëriñ bi wëlbati na kon di ko jàngal loolu itam di lu yéeme. mu doonoon koo xam ne itam mësta laxas dem jàngi fenn maanaam comme génn dëkk bi dem jàngi fenn ci yeneen réew yi mësu koo def ndax barab bi mu doon jàngee fi la nit ñi daan ñëw daan fa jàng si te mooy kër way juram Maam Mor Anta Sali. ci biir njàng moomu itam demoon na ba ñu bari ci dongay sëñ Maam Mor yi wax nañ ne sëriñ bi jàngal leen moo leen gënaloon sëñ Maam Mor jàngal leen ndax sëñ Maam Mor làmmiñ wi dafa xawoon a bar lool te sëriñ bi moom dafa teeyoon
te it lu mu lay jàngal da nga koy xam. ba tey itam bokkoon na ci ak njàmbaarteem moom sëriñ bi wax nañ ne Maam Mor daana ko jàngal bind boo xam ne moom sëriñ bi tollagul foofa bind boo xam ne tollagu fa maanaam ci misaal sëriñ Maam Mor daf koy jàngal bind boo xam ne li tax mu koy jàngal mooy dafa am ku war a jàng si te xëy na bu ñëwee du fi fekk Maam Mor suñ Maam Mor jàngal ko sëriñ bi bu ñëwee sëriñ bi jàngal ko te fekk kooku moo raw sëriñ bi ci saahir waaye loolu lépp la ko mayoon rek mooy ak farloom ak mën a déggam. loolu itam boo xoolee day mel ne sëriñ Mouhamadou Lamine Diop indi na ko ci Irwa u Nadim ci diir boobu itam mu toll ci jàng ak jàngale moom sëriñ bi ci la taalif Mawaahibul Quddus bi nga xam ne Ummul Barahin lañ wax ne moom la ci way wax nañ ne téere boobu sax sëriñ Maam Mor jàngal na ko ñaari doomam ku ñuy wax sëriñ Seex Coro Mbàkke ak sëriñ Xaafiya wax nañ ne ñaar ñooñu sëriñ Maam Mor jàngal na leen téere bi. ba tey itam ci la taalifee itam Jawharu Nafis bu siiw bi te am njariñ lool naka noonu itam mu Layyinu Sudóor ci jamono boobu la ko taalif jamono boobu nga xam ne ci la tollee ci jàng ak jàngale waaye itam ci la taalifee itam Masaalikul Jinaan am na ñu wax ne Mbàkke Bawol la ko waye am ñu wax ne da ko faa àggale am ñu wax itam Daaru Salaam waaye lu ci mën a am rek ci jamono boobu ci la ko way naka doon itam daana dem ci dëkk bu ñuy wax Njaañ daan fa fekk benn naar bu tudd Muhammadul Yadaali daa fa jàng lu ci mel ne xam-xam bayaan ak mantiq naar boobu barabam ma nga Njaañ doon barab boo xam ne itam barab bu yéeme la doon barab boo xam ne itam barabu siyaare la. su ko defee diir bi bépp nag sëriñ bi yéeme na lool ci wàllu xam-xam waaye yéeme na lool itam ci siiw waaye taxul mu weesu jàng ak jàngale ak taalif ak jëfe li nga xam ne mooy xam-xamam jàng ak jàngale ak jëfe li nga xam ne mooy xam-xamam. su ko defee kon xam naa mbokk yi loolu mooy bind bu njëkk bi nga xam ne moom lañ indi woon doon ci nafaraat dundug sëriñ bi. su ko defee lii ab tàmbali la rek mel ne jot nañoo xamle njëkk sëriñ bi ñëw lan la fi fekkoon jot nañoo xamle itam bi mu ganee àdduna jot nañoo xamle itam lu aju ci wàllum njàngam xam naa dañuy teg suñu baaraam foofu ba beneen yoon incha allah su ko defee ñu continuer ak yéen topp ko rek ba mu jeex incha allah di leen ñaanal tey sàkk ci yéen ñaan di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi may ko wér ba lim yéene liggéey lislaam lépp sunu borom subhanahu wa taala defal ko jërë ngeen jëf. wasalaamaaleykum.